les supporters. Sénégal inchallah. waaw Sénégal inchallah. li ñu def dafa ñaaw quoi. ñoo ngi jóge ba New York. sama gars yëpp ñëw ñu ngi jóge ba Sénégal. Sénégal naka si bopp. waaw naka si bopp. waaw mais problème bi mooy. ñëpp am bee ñun amuñu bee quoi. Sénégalais kenn amu fi bee. naari doomu ñu am bee quoi. dafa ñaaw si dëkk quoi mais yàlla baax na quoi. inchallah nañ jël bee yi rek ñu jël coupe bi quoi. ay jamono yi. ma jël caay bi waaye ma jël caay bi waaye. boy bi dafa sañ sa yow. boy bi dafa sañ sa yow. ah waaye mais tamit lii la la. mais père lii la la. ah mais c'est quoi ça père. ah tout ça pour supporter. ñaata bi nga bëgg. 2-0. 2-0 dafa mel da nga mer de non loolu. léegi comme da nga mer ñaata bii nga bëgg pour ñu faj suñu mer. billet rek mais 2 bii laa bëgg. 2 bii mooy faj sa mer. ak billet. ah ça yow nag. 3 dina baax. 3 doo leen yërëm naari tuuti. non 3 baax may leen benn. nit ñu def nii mënuñu am billet luñ leen door ñu jël. Je veux supporter les Sénégalais. Ah bon? Oui. Mais pourquoi tu supportes les Sénégalais? On est des frères. Vous êtes des frères? Oui. Ah. Mais alors ñun ñoo ngi jóge ba Italie quoi. dañoo ñëw seulement pour supporter Sénégal. waaw mais ñëw nañ ba fii nii mais billet mën ñu ko am fenn mais du tee xoolal dañuy gagné ko bi billaahi. ñaata nga dégg ci billet yi? billet yi dégg nañ ko ay 800 €.
800 euros dañ koy dégg ci bi catégorie 3. mooy ñaata CFA. mooy nekk ay 500000 CFA. 500000 CFA dañ koy dégg. moo tax mu jaral leen ngeen ñëw. boo leen amee boo leen amul da ngeen di supporter. bu ñu amee bu ñu amul dañuy supporter dañuy gagné. billaahi bu ñu gisoon xolal bu ñu gisoon 300000 ba 400000 dañ koy jënd sax. billaahi mais gisuñu ko. billet yi dafa seer. saa yi ñaata nga bëgg ñu fajee ko suñu mer. fi mu toll nii maanaam. comme nga amuñu billet dañuy faj mer. luñ ci xëpp doy. ah luñ ci xëpp doy. ah na bali dugg rek. na bali dugg jaajëf.